téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñunu kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal yéen a ngi ci seen émission bu mag bi le di nataalu bés bi émission bi leen di wan a leer ñi nga xamante ne dañu de ay personnalité wala ñoo xamante ne seen i tur ci biir réew mi dootuñ ko naatable tey nag ma daal di jóge ci kër ñëw ci sama kër nag parce que boo ne Tata Ndella Madior Diouf ne Cheikh Ahmed Tidiane Diouf mën nañ jàpp ne c'est vraiment ab doom moo seet si dama seet si daal sama bàjjan ci gàttal ñu war a wax moom ci wàllum actualité mais aussi ci parcours am mais avant loolu dañ ne tungu ne du teew ñuy daal di nataal dam leen di bàyyax maman bi maman bu jekk bi mu daal di nuyoo yéen ñi nga xamante ne yéen ay téléspectateur yu Jama TV maman maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay di nuyu tous les téléspectateurs de Jama TV di la nuyu di nuyu toute ton équipe. Donc à travers Jama TV maa ngi nuyu tous les Sénégalais de la diaspora di nuyu Sénégal yi nga xam ne dañoo choisir toog fii Sénégal liggéeyi fii ndax ku toog Sénégal liggéeyi fii jàmbaar nga macha Allah xam nga carte de crédit amuñu ko fii sooy jënd oto da nga koy jënd cash sooy jënd kër da nga koy jënd cash sooy looy jënd da nga koy jënd cash yombaluñu dara xanaa nga am benn privé mu yërëm la ne la d'accord dégg nga ko fay pendant que naan mais système mu dëkk bi moo amul accompagnement financier comme aux États-Unis nga xam ne soo amee 18 ans am nga sa carte de crédit nga lancé wu dans l'entrepreneuriat mën a tàmbali kon maa ngi massu Sénégalais yi nga xam ne dañoo choisir toog fii Sénégal liggéeyee fii dans la difficulté gëm naa ne gis ngeen présentation bi mu def moom ni nga ko bàyyi woon rek nga koy fekkaat mais dañuy dem directement attaquer question yi parce que xam nañ ne amut jot mais maman dañ la bëgg a laaj comme ñu lay gis ngay wax ci actualité ci dëkk bi ñëpp xam nañ sa concept xam nañ say acte ñëpp boo waxatee Tata Ndella Madior Diouf xam nañ la mais souvent li ñuy dégg maanaam ñuy wax dëgg nit ki mën na doon une personnalité boo xamante une haute personnalité mais souvent dafa war a di dellu si ginnaaw mooy sa cosaan tey lañ bëggoon njëkkee fan mooy sa cosaan exactement. man surtout Bour Sine la famille royale de Bour Sine c'est Momayekor Diouf laa bokk donc ku ñëw naan Madior Diouf professeur faculté de lettres université Cheikh Anta Diop chef du parti RND remplacé Cheikh Anta Diop nekk ancien ministre de l'éducation nationale député à l'Assemblée nationale actuellement conseiller simple au conseil économique social environnemental mooy sama baay ki ngi naan Juma Faye bokk ci njëkk dawal auto Sénégal bokk njëkk am permis de conduire en tant que femme professeur de sciences naturelles juddoo Fatick màggee Tataguine mooy sama yaay mu daal di am solo Bour Sine di sama maam ma koy tiitaroo di ko jëfe waaw ndax su ma waxee ñu xam ne ndaanaan mooy wax moi je suis une Linguère future reine donc Linguère yi dañ leen doon ràññee ci cour royale bi maanaam dañu am forte personnalité su ko defee dañuy am ber seen kuréel man dama ber sama kuréel sama kër baay di ko tiitaroo sama baay di ko tiitaroo sama ndey bi làkku di ko tiitaroo maa ngi Ndella Madior Diouf man maa lay dalal tey sama kër mais dañuy wax ne c'est-à-dire le vrai progrès mooy le prolongement de la tradition tey ci sa wàllu tradition est-ce que nit ñi dañ lay gis maanaam benn niveau de français boo yor benn tonalité boo xam ne da nga bëri sax ay références ci dëkk bi mais dans ce cas est-ce que tamit maanaam tey relation bi nga xamante ne moo relié ak sa tradition muy ci sa wàllu village ci sa wàllu enfance ñi nga xaritandool est-ce que loolu yaa ngi koy incarner pour l'instant parce que c'est très important. Nana ma séeréer kam waagi loo lay papaax yow Diouf nga sant dégg nga séeréer wala déggloo séeréer Nana ma paax Ndella man kan ma waagi loo lay papaax Nana ma séeréer mun loo ma si jëw de ok loo munti wax dégg naa ko séeréer lu waral loolu sama papa ak sama yaay ñoom ñoo doon waxtaan seen biir séeréer léegi nag ñun wolof la ñu doon làkk ak tubaab erreur bi ñoom ñoo ko def mais jot nañ say for nag ba kenn mënuñu soy jëw mais wax bi moo dul lewet comme ni ma koy waxee wolof comme ni ma koy waxee français donc loolu mooy problème bi yaa ngi amal ay visite parentale ci côté village et consort signal boobu laa bëggoon wone moo tax ma dem ba Fimela nekk fa conseillère municipal pourtant maa ngi dëkk fii Sacré-Cœur 3
je suis pas locataire. Je suis propriétaire ici à Sacré-Cœur 3. kon mënoon naa fexe ba nekk conseillère municipale ici à Sacré-Cœur 3 wala maire ici à Sacré-Cœur 3. mais dama dem ba Fimela. parce que man je suis une femme rurale je me réclame une femme rurale. comprendre nga. dem ba Fimela tabax fa kër à Simal. lu weew ma fa. tabax kër et pas n'importe que daanaka kër bu gën a am valeur si Simal. nee na maa jooju moo ko fa tabax. ok c'est important mais. c'est important. ok j'arrive. di dem nag. bokk ma Simal kese. Simal dama ko taamu. ndax gis sama papa juddoo Fimela. man Tataguine laa xam. sama maam Rocky Dior. ak sama maam bu góor Mbagnick Faye. ñoom ñoo mu jur direct. ku seetaan film bi. di nga xam da nga ni c'est pas possible kon kii elle est de Tataguine moi je suis de Tataguine. ok daguma la mais foofu laa gën a bëgg ñu waxtaanee parce que tey vu de votre comportement tey ñi la xamul dañu foog ne vous êtes une dame peut-être boo xam ne dafa dund lu ñuy wax acculturation. maanaam si maanaam français boo ko mën a dégg. parce que duñ la gis ci médias yi ngay daal di maanaam aborder question traditionnelle comme ñoom Thérèse Faye ni ñu koy defee ku leen gis xam ne kii mais yow. da nga jël benn adaptation française ok. Thérèse Faye sama rakk la elle est de Diarekh. sama maam ñoo moom Diarekh. ok c'est Thérèse Faye fait partie de la famille. ok dégg nga wax ji. kon Thérèse Faye juddoo Dakar. Diarekh la juddoo. dégg nga wax ji. ok su ma juumee mën na ko rectifier. ok man Dakar laa juddoo. centenaire bloc 179 man booy Dakar laa. ok comprendre nga. ok xam nga fii centenaire mooy boulevard Général de Gaulle kon ñun. 67 laa juddu. ñun ñoo sant centenaire Gibraltar. kon nii rek laa mën a may. ok mu am solo nga wax ji. ok waaye du ma renier. sama origine. di ko tiitaroo. wax naa Tataguine wax Saañ. soo ñëwee Saañ. nga xam ne suñu ma bàyyi Maajoor. daf ñu fa teral. du ma nee château mais kër bu mag la ñu fa tabaxal. tool yi da ko clôturer moom du def salaañ. da koy def clôture en mur. sànni fi ay poulailler ak i teen. kon amuñu sens interdit. côté traditionnel. man sama bopp may tuural sama rakk. kon man. je suis moderne et traditionnel en même temps ku ma jegewul nag nit ki soo ko xamulee. soo demee këram ne xam ko. je vous demande est-ce que vous êtes plus moderne que traditionnel. je suis les deux. très moderne. mais gisoo ne par apparence traditionnel par apparence modernité bi la nit ñi gën a gis. waaw moom la ñuy gën a gis mais ku ma jege. di nga xam ne kii moom weekend bi maa ngi Simal. ok je pars à Simal je pars dans les régions je pars à Kédougou je pars dans les régions moi je suis femme rurale en fait. ok en fait je suis très attirée par le monde rural. ok qui est plus tranquille. kii xam naa da nga yàkkamti. non tu es pressé par le temps man bébé yi laa yërëm du tout bébé yi laa yërëm. bébé yi nga yërëm. bu leen yërëm man d'accord ma de man sama bébé kenn du ko yërëm parce que bébé VIP la am. ok ay VIP la am samay doom lañu. ok macha allah ndax man la nga xam. kon ma bàyyi la nga daaneel. ok Ndella dañ bëggoon xam exactement sa cursus scolaire maanaam muy primaire secondaire. moi je suis médecin de formation. gis nga centenaire bi mu juddoo. dama bokk ci rare femmes sénégalaises yi dem jardin d'enfants am na ñoo xam ne xamuñu jardin d'enfants. man su ma waxee rek ñu xam ne man. sama diction bi am na fu ma jaar. je parle français correctement. et quand je parle français tu as l'impression que c'est une Parisienne qui parle. parce que j'ai été à la Croix-Rouge Roosevelt. moo nekk jardin d'enfants bu derrière l'Assemblée nationale. après j'ai fait Croix-Rouge Point E. après j'ai fait Saint-Joseph de Cluny. fu mu ne. à côté du commissariat de Médina. d'accord. Saint-Joseph de Cluny 100% la ñu am examen. ma jógee fa dem Kennedy. moi je suis une Kennedienne. lycée John Fitzgerald Kennedy fa laa amee sama BFM fa laa amee sama bac. xam nga am ñu bëri ñu nekk ci réseaux sociaux amuñu bac. amuñu BFM. kon soo ko amee da nga leen di jaaxal. da ngeen ne mais c'est pas possible man c'est 55 ans. je parais jeune parce que je suis toujours en activité. mais yow école lan la def ci yow positivement comme négativement. positivement seulement. non. une femme intellectuelle. positivement. il y a rien de négatif que l'école. apparemment il y aura des aspects négatifs yoo xamante ne école. da koy def ci doomu aadama non l'école n'a fait que des effets positifs. parce que j'ai fréquenté l'école. am na ñoo xam ne effectivement. ñu ngi ci réseaux sociaux yi mais mosuñu jàng école arabe la ngi jàng te mosuñu jàng sa arabe. man école laa jàng mu def que des effets positifs moo tax ma am capacité d'adaptation et de compréhension. et de partage. et surtout de tolérance képp ku ma critiquer dama lay tolérer parce que ci niveau boobu nga toll. mais comme négatif est-ce que. su ma fa jógee.
ndax sama bac bi ma am 1986 te juddooguloo woon. xam nga juddooguloo woon. offense yaa ngi offensé de. acca boog juddoo nga wala juddoo yaa ngi offensé de. offensé wu ma yaa ngi offensé de. dama lay provoqué yaay booy yaa ngi may offensé. ba 1986 ban année nga juddu yow xale nga. xale nga bëgguloo joxe sa date. mais bu ma amee bac judduwuloo. ok bu ma amee bac. judduwuloo. si kanam boobu la wone. ok mën nga nekk cos nag. ok. Voilà waaw cos laa nag cos mën na nekk cos. et y a aucune offense dans ça. ok si tu comprends le terme de offense. ok ndax si waxtaan la ngi nekk. ok mënuma la dalal sama kër dina offensé. ok maa ngi ñëw non man. ñu continuer c'est-à-dire man parce que da nga ma ne sa cursure. dañ ma prévenir dañ ma ne fi nga jëm xamoo fa nga jëm mais man. non non ñooñu Ndella est très gentil man Ndella est très gentil ñi lay wax xamuloo fu ñu jëm mooy. ngaaka yi rek je sais te fii ñun dañoo blindé. ok j'arrive maa ngi ñëw. ñun fii dañoo blindé léegi comme négativement. non maa ngi ñëw je te le permets pas parce qu'il y a rien de négatif dans l'école. waaw ok maa ngi ñëw léegi je vais poser la question et vous allez répondre comme négativement maanaam yow est-ce que yow mën nga wax olof 10 minutes te dugaloo ci français parce que loolu man aspect négatif laa ko jàppee comme parcours scolaire d'une part. xam nga ñun erreur bu éducation nationale def ñun dañuy jàng France te duñu jàng wolof fan la ñuy jàngee wolof si jànk yi la ñuy jàngee wolof yi ni si kër yi la ñuy jàngee wolof. yow ni ngay jàngee français. jàngee wuloo ko wolof erreur boobu la système éducatif sénégalais def. dañu war a mën a jàngale si primaire yi. si secondaire yi. si jardin d'enfants yi. nos langues nationales maternelles. comprendre bu boobaa dinañ ko mën a bind. bu boobaa dinañ ko mën a wax te duñ si rax dara. ok mënuma wax wolof te dugaluma si français. comprendre caaj la sax. moi je parle français. je mets du wolof je parle wolof je mets du français. d'accord mais est-ce que mën nga wax wolof 10 minutes te dugaloo si français. mënuma wax dugaluma si français. loolu du aspect négatif. c'est pas du système. des systèmes d'enseignement sénégalais. C'est pas de ma faute, c'est la faute de l'État du Sénégal. Le ministère de l'Éducation nationale gagnerait à enseigner les langues nationales dès le bas âge. Ce qu'on a fait, on va parler français, on va parler wolof sans mettre du français, comme on parle français sans mettre du wolof à l'intérieur ou bien de l'anglais à l'intérieur. Ok, on a dit que l'école... ba ma amee bac nag. ok. Parce que xale yi may seetaan dañu war a xam que man daan naan laa te duma seen morom. ah bon bi ma amee bac man 1986. laa am bac. ñi nekk ci réseaux sociaux yi yore seen chaîne YouTube yi boobu judduguñu. 86 laa am sama bac. musuma redoubler faculté de médecine. daf sama médecine. mais ñuy wax ba 6 ma eggali phrase bi. mais. mooy ngaa kay rek. non tata c'est-à-dire dama bëgg. foofu dama lay bàyyi nga daane ba ma xam lan moo ne sa bopp. non maa ngi ñëw. wuccul dama bëgg ñu teg ko ci tempo quoi. wuccul maanaam dañu wax ne maanaam l'école de la vie n'a pas de vacances quoi. tey ñenn ñi yow da nga koy wax ci say interview certains diront que maanaam soi-disant médecin maanaam da ngay occuper wu place boobu man j'en ai pas les preuves mais dama la bëgg a wax ne est-ce que fi nga jàpp ne foofu nga toll ci njàng tamit nit ñi ils n'ont pas aussi dépassé ça est-ce que amul ñoo xam ne jànguñu te dañuy vaquer ci entrepreneuriat aussi. mais dama gis ne souvent ci say profo maanaam da ngay devancer yow say étude que ne maanaam dafa nekk à un haut niveau quoi aussi. ku def bac plus 6. bac plus 6 daa la wax de. xam nga Macky Sall dafa bac plus 6. ñu bëri ñu ngi ci gouvernement bi Idrissa Seck dafa bac plus 6. Sonko dafa bac plus 6 ñoom ñëpp maa leen mën moi j'ai fait bac plus 6. ok un minimum de j'exige un grand respect. moi j'ai fait bac plus 6 à la faculté de médecine am na ñu dem ba scolarité laajte ñu ne waaye da toppaleen fa ne docteur Ndella Madior Diouf ngeen di wax. kon doctorat moo la dese. docteur Ndella Madior Diouf ngeen di def. mais à partir de la 5e année même 2e année 3e on t'appelle docteur à la faculté de médecine. donc moi j'ai fait mes modules. sama soutenance de thèse. moo ma dese loolu moo waral loolu. parce que dama dugg ci entrepreneuriat bi ngay wax. entrepreneuriat bi am solo bi. entrepreneuriat bi nga xam ne ñëpp ci war a dugg. ba ma su duggee en 1992. fa laa diigal. sama soutenance de thèse talatuma ko woon. c'est une question de choix. tey médecins yi ñoo ma ñee ma ñeewu ma médecins yi. mais di moment ñu wax ne l'école de la vie amul vacances yow da nga bëgg nga maanaam yow ci sa àdduna nga am doctorat teg ko ci sa loxo tamit parce que tamit. xam nañ c'est une question d'organisation. ok temps tamit. et de temps c'est une question d'organisation actuellement. en 2023 bi ma toll nii. dafa am lu bëri lu ma yàqule. ak am lu rëy lu ma song. ok dafa am lu bëri ci samay projet yu yàqu
dama war ko defaraat si 2023 bii. ak am lu rëy loo xam ne. dama ko song mooy kër yërmande. Dakar laa dafa ko mu dese ma 13 autres kër yërmande et partout en Afrique. ah bon comprendre nga. et partout en Afrique dégg nga wax ji. kon soutenance de thèse bi. yàllaa xam ndax dinaa ko def wala du ma ko def foofu laa toll. ok macha allah c'est une question d'organisation. Ok. Je vais essayer de voir Léegi- si je pourrais le faire. J'aimerais bien le faire. J'aimerais bien le faire pour calmer mon père, c'est tout. ok Oui, mais c'est maman tout, mais daa am loo xam ne dama ko bëgg a préciser du question mais avis personnel la souvent nit bu lay seet si loolu dama bëgg mu dañ quoi en tant que sama bàjjan dañ lay wax ne defal attention parce que nit ñi débat d'attaque lañu dégg gisee et consort yaa ngi dégg loolu suñ mënoon daal vraiment nga ñu suy mayel benn pourcentage quoi de recul. waaw pour Ça dépend des- sama xaritu journaliste yi amul fit. Sa xaritu journaliste yi. man on me prend comme je suis. soo ñëwee calme. ok correct. noo ma toog poser question rek noonu laa lay noonu tontu. ngay tontoo. mais soo ma frustré. ok rek ma réagir en fonction du degré de la frustration. waaw. Si tu es calme. je suis calme. ok Si tu es gentil. ok je suis gentil. ok. mais soo déconné. dootoo ko defati. ok am na moo tax solo gars yi di daw. ok am na solo léegi si kër yërmande bi la ñuy daal di dugg est-ce que concept bi maanaam le mot kër yërmande est-ce que yërmande boobu ñi si ëpp di la jàppale ci état bi la wala c'est des hommes de volonté maanaam ay entrepreneurs wala ñoo xam ne dañuy def te yàlla tax ñoo si ëpp ak état bi. compte tenu de li may financé si kër yërmande mën naa ne ñi ma si jàppale bëriwul te jàppale bi c'est minime. par rapport ak man li may moi je dépense une moyenne de 100 000 francs par jour. ah bon. dans kër yërmande avec l'achat des couches des laits. De la nourriture. C'est très cher. ok et chaque jour day gën di yokku parce que xale yi dañ gën a màgg di gën a bëgg a lekk nunu yi di gën a yokku. tey rek ok am naa 2 accouchements. ah bon ak 8 accouchements en attente. ok tey am naa ñaari accouchement ok ñaari accouchement yooyu. ok man maay gérer hospitalisation gérer garab gérer yi parce que rares sont les femmes. enceintes qui viennent chez moi me voir. indaale seen argent de poche du ma ne amul su amee ñaar rek la. bu may kër yërmande ba léegi. ñaar nit laa si ràññee. ñu indaale seen argent de poche. sonn luñ ma si dara. ok ñeneen ñàpp. si man li nga xaar si lépp. ok état bi nag. ok gagnerait su fekkee dañu bëgg a lutter contre l'infanticide. lii ma somb nii. dañ si war a jàpp loxo bu baax a baax a baax a baax. ok parce que. ok du ma ñaxtu. parce que je suis une reine. ok je suis éduquée pour bañ a ñaxtu. ok du ma jàmbat. ok comprendre ok ñoom xam nañ li ñu leen war def naa samay courrier am na ñoo xam ne jot nañ seen courrier am na ñoo xam ne jotaguñ seen courrier. ok d'accord Ok. donc xam naa ne kër yërmande dafa soxla. l'aide de l'État. Ok. l'aide de la Fondation Servir le Sénégal. l'aide des citoyens Ok. ordinaires. Ok. des Sénégalaises de la diaspora qui sont j'en profite pour remercier une Sénégalaise goréenne Ok. qui s'appelle Mariam Sall c'est pas la première dame. moom jox na ma mooy matériel yi ngeen gis ñi ma tasaare ko ci bureau yi. Ok. di ko monter. donc beaucoup de matériel d'une valeur pratiquement de 10 millions. pour kër yërmande mu nekk lu am solo. ok Voilà. léegi li ñu bëgg a xam exactement ci une question précise maanaam ñi lay jàppale doon ay bénévole ak état bi ban ñan ñoo si ëpp maanaam ñan ñoo si ëpp ñi jógee ci état. jàppale État bi la ñoo ëpp. yëngoogul. yëngoogul. état bi yëngoogul ma tolérante si nag. compréhensive nag ndax dëkk bi dafa xaw a yëngu. donc la présidence de la République a été la première structure à être saisie. dama tàmbale rek. xale yi commencé ñëw rek ma bind présidence. li ma si naqari nag mooy tontuwuñu. waaw te ñu ngi seetaan ñu ngi gis. ok. Barthélémy Diaz m'a reçu. récemment il y a 3 semaines. donc war nañu amaat beneen audience. avec sa commission sociale. pour voir naka la ñuy jàppale kër yërmande Dakar. ok. ndax kër yërmande Dakar doit être géré appuyé par la ville de Dakar et les communes. donc su ko defee. après ndànk-ndànk. dinañ ko tasaare. au niveau des collectivités. pour ku si nekk dugal sa loxo parce que les gens proviennent. de partout. ok je reçois de Mbao. de Rufisque. de la Guinée. de la Gambie. du Mali. partout daal de partout les gens appellent au 77 612 39 69 le numéro téléphone mon numéro téléphone personnel j'en ai d'autres mais boobu rek mën nañ ko joxe pour jot ma ok. wax ma seeni soxla wax ma seen nakar
seet ndax mun naa leen héberger parce qu'il me faut construire un centre d'accueil pour femmes enceintes en difficulté impérativement et le plus rapidement possible. Pour l'instant yàlla def na tabax naa benn. ok waaw mais c'était destiné à un hôtel. ok maintenant un hôtel à Simal. léegi dama ko mujjee transformé en centre d'accueil pour femmes enceintes en attendant que ma tabax à part centre d'accueil su ko defee hôtel bi mën a démarrer. ok macha allah ci loolu noonu ba tey dañuy des ci kër yërmande bi dañuy gis la plupart si ay vidéo yoo xam ne da nga koy daal di def da ngay interpeller état bi wala bonne volonté yi pour ñu ñëw jàppale la léegi loolu permettre ñun ñuy laaj est-ce que nekkul ne da nga maanaam da nga teg projet boo xam ne fekk financièrement pare woon wala nga dem ba si biir foogoon ne lu neex lay doon te fekk mu doon loo xam ne. teguma projet. jékki-jékki ma ne 2023 dinaa lancer kër yërmande. man benn nit rek moo ma seet si woon. ne ma dégg ma violé dama am problème. su amoon ku ma héberger sax pour ñu bañ maa gis. ok ma làkkatu foofu. ok su ma accouché pare ma jox ko xale mu toppatoo. mën na ko acca. ok on lance l'aventure. ok ma accueillir. ma téye xale. ma wax expérience bi dans les réseaux sociaux rek. ñëpp ñëw. ñëpp d'accord kon parewu ma woon. pare woon financièrement. pas financièrement parewu ma woon pour projet bi. et financièrement aussi. waaw mais parewu ma woon projet bi c'est pas un problème de finance. bàkkuma ne lii jigéen bu ñëw. man lii ngeen teel sa ndékki. sa añ. sa reer. jox la néeg. joxuma la néegu ñax. su tawee doo tawte. jox la néeg si kër bu baax. fay say analyse say échographie. fay sa accouchement. téye sa doom di ko jox meew et cetera. jàmbaar laa waay. waaw jàmbaar nga. dégg nga wax ji. waaw jàmbaar laa waay. jàmbaar kon jàmbaar bu benn journaliste gis ay. ndax pare na financièrement ndax et cetera ndax bàkkuwuma ko. dafa daanu sama kaw. waaw bu mu daanoo sama kaw nag ma ciy profiter pour remercier sama famille. ndax bu mu méttee sama famille laa gis Madior Diouf laa gis Selbe Diouf laa gis Ousmane Diouf laa gis Sara laa gis ak Moïse laa gis. samay doom laa gis. samay rak. samay pap. samay tante. samay nijaay. ñi indi yëre yi. ñoom laa gis. parce que dama song kenn accepté kenn rek ñëpp ñëw te ñooñu bi nga ñëwee jaaxle naa de parce que programme wu ma ko c'est-à-dire Ndella dafa daanu sama kaw dañ gis Ibi nga rajo mosuñu dégg nga ne kaay leen jàpp si mais nga dem ba si biir Ibi kër yërmande sa vidéo boo gis dañuy gis nga ne ay état du Sénégal noo leen siy jàppee loolu tamit day ñuy permettre ñu ne est-ce que yow tegoo ci say mbagg loo xam ne dafa diis. c'est pas teg say mbagg nit yi ñoo daanu si xaw ne ñëw leen jigéen ñi ñoo daanu si man kon du loo xam dama ne dama song loo xam ne antaluma ko gars yi dañoo daan si kaw ma goree lool ma leen kaay la ñu ànd ma yërmande rek la ma lu ma am ma sédd ko yow su ma amee 200 francs ñu sédd ko lu tax ma wax ko dama xeexal ñëpp faw ngeen koy xoolee dama def sama annonce ne meew bi dafa cher benn pot de lait yow l'écran bu mag exemple war a woon wax publicité bi meew boobu muy jar moins de 2000 francs bu mag mooy yi ñuy ndékkee léegi nërsi bi ak yeneen am na naan am na plusieurs yeneen marque bu mag bi jar presque 6000 francs nga war si utiliser 3 ou 4 par jour kon ñeneen femmes enceintes naka la ñuy def ñi nga xam ne mu amuñu weer soow bu ñu nàmpale seen doom ñu soo ko ñaxtoo ñu ne la état bi moo ko subventionné wul ça veut dire que dañ ko considéré comme un produit luxe l'état sénégalais n'a pas subventionné les produits laitiers des nourrissons mais c'est inadmissible moo tax ma yuuxu ma ne daf ko war a subventionné jaayee ko 1000 francs su ko defee xale yi dañuy nàmp ba doyal yeneen xale yi sama doom yi ñu ngi nàmp ba doyal ñu ngi nàmp ba doyal ndax chaque jour caméraman yeeg animateur kii ñoom ñooy dem jënd meew di indi ñoom la ñuy yónni ñu dem jënd meew di indi donc am na solo soo gisee ma yuuxu parce que dafa cher gisoo nu moomee émission bi jàmbaar mooy toog Sénégal di fi def projet. mais est-ce que yoo xoolal kër yërmande li may dépensé par jour est-ce que newul bi nga demee ba téye projet bi nga door a xam ne dëkk bi am na lu fi seer est-ce que bu njëkk lan moo taxoon bu njëkk daanoo doon dénoncé. yow xanaa doo déglu sama rajo lu leen neex lu leen naqari si réew mi. yow mi kat yow yi suivre loo ma de. non je Safir FM lu leen naqari si réew mi. j'ai ouvert une rajo. boo xam ne day wax da lay permettre nga wax lan moo la naqari si réew mi. moi-même je fais de la politique pour ñaxtu. pour wax. Côté développement lan ce qui reste lan moo manqué kon loolu vraiment yàgg naa quand même di casse pour ñu gën a defar Sénégal parce que la politique c'est l'art d'organiser une cité quand je dis au président de la République wàññil meewu xale yi mais du Ndella Madior kese lay régler le problème di régler tous les enfants qui sont au Sénégal couche yi cher loolu su fekkee dañ ko wàññi du baax si maman yi
effectivement du baax si maman yi kon su may kaasal ma sama bopp de. dama kaasal ñëpp. les kër yërmande nag. dama koy kaasal à part parce que on n'a pas prévu. d'accueillir au Sénégal les enfants. issus de mères qui ont des difficultés financièrement. difficultés sociales et des refus de paternité. kenn prévoiru leen. te loolu su fekkee prévoir ñu yàlla nattuma ko man. dama koy défendre tu comprends. dama koy défendre wax difficulté yëpp génne ko. meew bi cher na. kii bi cher na couche bi cher na. yére yi c'est abordable. comprendre même ndox bi cher na pour xale yi. am na solo. te loolu. loolu état bi ak ministère du commerce. le président de la République. le ministère de la femme. ñoom ñëpp dañ si war a jóg. pour subventionner. le lait des nourrissons. ça a été une erreur capitale étatique. de ne pas subventionner. le lait maternel. un lait qui coûte 6 000 francs. tu imagines c'est quoi ça. les enfants doivent manger à leur faim. si les mamans ne peuvent pas les allaiter. kon meew bi dafa dañ ko war a subventionner. loolu. baax na dama koy yuuxu waaw léegi ba ñoom ñu dégg ko ba ñu subventionner ko. non ñu ngi lay dégg j'espère bien. te projet bi nga xam ne. 2023 j'aurai plus de 100 enfants. ñu ngi ñëw xale yi génnaguñ fa parce que ñun peut-être li leen nit ñi di bañ a laaj ñun ñoo la koy laaj ñun moom fexe nañ ba. attends xaaral. je vous écoute. quand je reçois chez moi lu ma nit yi di bañ a laaj. nga ne ma maa la koy bañ a laaj damay arrêté émission bi. damay arrêté émission bi man laaj bi. laaj bi day set. waaw déglu day set man du ma joxe lu setul. exactement laaj bi day set lu wecc. c'est-à-dire parce que man du ma accorder une émission. à polémique. et cetera. donc j'exige un respect. j'exige lu set. émission bi promotion Kër Yërmande la war a doon. Zari maa ngi ñëw si loolu. mais pas wër naa ne la maa joor xaar su ma déggee ak moom dinaa ko posé loo xam ne gan ñemewu ko laaj. xam nga loolu yow loolu nga wax. déglul c'est-à-dire dama lay arrêter tout de suite. c'est-à-dire lépp lu ñuy aborder. il faut pas de poser des questions correctes. waaw Zari il faut pas que le phénomène de RDV ma gedd plateau. loolu du am mais boo déggee mën na la poser question peut-être am na si li ngay dox lu bëri loo xamante ne parce que seetaan naa koo xamante ne mu ne la dafa bëgg exactement xam Kër Yërmande exactement lan la nga posé ko te journaliste la nga wax ko mu ne maa ngi koy door a xam pareil aux téléspectateurs moo tax ma ne la lépp lu ñuy posé dañ koy teg ci éthique ak déontologie en tout cas jàppal ne yow suñu bàjjan nga kon benn question de dérapage du fi am mais nañ dem ba tey ci li nga xamante ne mooy côté turandoo yi dañoo gis yow côté personnalité yi ay ñoom Ousmane Sonko gis nañ ko fi gis si Macky Sall gis nañ ko fi je ne sais pas Dieyla Oudiouma gis nañ ko fi pourquoi gisuñu fi benn Ndiaga Mbaye wala Yandé Codou Sène lan moo tax nga def Juma Faye de bi ma si gën a neex sama yaay Juma Faye tuddee naa ko doom mooy la première fille sama yaay laa ko tuddee le premier maa ngi ko tuddee sama rakk bi nekk Washington Ousmane Sémou Diouf premier doom bi sama rakk koo xam ne dama nàmp jox ko bu bokk ndey ak baay Ousmane Sémou Diouf principal Ousmane Sémou Diouf laa ko tuddee dégg nga wax ji sama rakk Selbe Diouf bu nekk États-Unis tuddee naa ko doom dégg nga wax ji loolu su weesoo tuddee naa doom bu ma neex mooy Aïssata Nafisa Thiam bokkoon sama groupe WhatsApp Fatou làkku ma promettoon ko jox ko xale parce que bëggoon adopté benn xale si diggante bi mu nelaw bu mu nelawee j'ai dit à sa maman dinaa ko tuddee doom promesse boobu def naa ko y a une semaine bokk na suñu mën a nene maintenant li leen gêné à travers pas yow ñan exactement ñii la tuddee personnalité yi ma tuddee te mu gêné nit xam nga Sénégal nit yi dañoo soxor teraanga rek moo koy fay man dama defal teraanga bu rëy Macky Sall même su nekkatulee ak président de la République dina am Macky Sall si kër gi Idrissa Seck mi ngi si kër gi Mame Diarra Fam mi ngi si kër gi Abdoulaye Wade mi ngi si kër gi Antoine Félix Diome mi ngi si kër gi Ousmane Sonko mi ngi si kër gi loolu la ñuy wax teraanga sénégalaise kenn si ñoom ñu la tiital nii yëkkatiwul 1000 francs jox ma dégg nga wax ji gars yi au départ ñu ne woy li may ba nga tudd mu ko tudd pour yàq sama émission parce que ça m'énerve ça xëy na da si ut dara moo tax mu tuddee ko lii ratatata ma ne vraiment ils sont méchants ces gens là ils sont méchants
ils ne vivent pas ils sont méchants ñuy wax loolu dañuy soxor gisuñu mais loolu yow su ma la tuddee doon soo nekkee nit te nekk ku baax tôt ou tard balaa at bi di jeex di nga teral sa turandoo soo ko teralulee nit teral ko entre temps xale yi kan lañ gis du Ndella Madior di ma lañ gis mais man mii fanaan ak ñoom mais est-ce que da nga leen di contacter ne leen maa ngi leen di yëgal parce que tamit bu fekkee dañuy ni nga def ba xam ni nga def ba xam que man tuddee naa Macky Sall tuddee naa Antoine Félix Diome tuddee naa Mame Diarra Fam tuddee naa et cetera xam nga kan moo ñëw seet si ma fii seet si ma de la manière africaine daam jabaru soxnawu Serigne Modou Kara Mbacké soxna Dieng Mbacké koo koy ndaanaan ok daa feebar mu yónnee délégation ñu def ko comme ni ñu koy defee en Afrique parce que dañ ko tuddee doom dafa rëy tuddee doom dafa riche tuddee doom dafa am sens ok délégation la def cim wàññiwu fi dara lépp loo xam ne traditionnellement dañ koy def sagal sa turandoo dafa ñëw def ko ok am na solo indaale envoyé géwalam envoyé nitam yu baax envoyé une bonne délégation ñu toog fi yendu si kër gi ndax dafuñu fi 1 minute dafuñu fi 15 minutes dafuñu fi 1 heure de temps loolu Sénégal loolu la nga xam ok dégg nga wax ji am na solo bu baax ku su nekk ak sa temps parce que dëkk bi ku su nekk da nga saturé donc ku su nekk ak sa temps yaay choisir jour booy ñëw xam nga Sonko talu kenn fu mu ne nii kon du ma koy lu tax ñëw du ma ko mere mais ma kenn ku su nekk bés boo amee jot nga nekk si nguur wala nga wàcc di nga ñëw seet si xale yi ok macha allah kon am na solo li nga wax li ma tudd li ma joxe tur dama koy jox ay leader man su may tudd sama doom su ma koy jox tur dama koy jox tur leader turu leader benn un leader Ndiaga Mbaye leader la Yandé Codou Sène leader la maa ngi ñëw si Thione Seck di tudde kii naa ko tur Yàlla Seck tuddee naa ko tur mais boobu yëguloo ko mais ñenn ñi dañ jàpp ne da nga ciblé ñi nga xamante ne seen poste du nat quoi pour mun leen mais su fekkee dañuy ciblé gis nga ñuy wax ñooñu ok bàyyi rek ma tontu la ok je vous ñu wax ñooñu mooy ñu soxor ñi ñu gàtt xel ñi ñu amul yërmande gis nga xale su juddoo xam nga la ngay njëkk a lijjante meew boo leen jox ok am na au départ xam nga affaire bi SOS santé la tudd kër yërmande ma am sama récépissé depuis 1992 au départ bi may doog a lancé affaire bi xam nga yan appel laa doon recevoir est-ce que c'est reconnu par l'État est-ce que am na autorisation pour def ko ma ne leen xam nga lan c'est informel quoi xam nga lan laa leen tontu lii de su juddoo du ma seet ndax am na këyit wala amul këyit xam nga lan laay toppatoo lu may dugg si gémmiñ bi mu dund d'abord ok comprendre ok kon gàcce ngaalaam ak Ndella Madior bii gis liir bu tooy xat yaay mun na ko yore ndax rus kaa yore wala bañ kaa yore ma téye nga ñëw enveloppe ma téye nettoyé sang fanaan ak liir bi xam nga seexlu ma liir bi ok fanaan ak moom 1 mois pour xam habitude am di ko dundal meew pour mu dund muy yokk ba saa yu ma dénkaane xale yi benn nunu ba xale ba jeex ma dàq nunu bi parce que toppatoowuloo xale bi bu baax parce que xale dafa war a poids am dafa war di yokk mais warul dellu ginnaaw kon am na solo am na ñoo xam ne Sénégal parce que il faut ma tontu leen ok nit su defee projet comme sénégalaise de la diaspora au lieu nga tàccu ko waaye da nga siy jéem a këpp suuf moo de da ko def pour am xaalis moo de da ko def ay fàtte nañu xale yi dund man kan moo ma mën a remercier Sénégal mais dama dem ba kii que sénégalais yu ma woo bi ñu defee TFM ak Sen TV récemment dafa bëri mais y a plus de 2000 sénégalais qui m'ont appelé sur mon portable loolu nit mënu ko wuyu actuellement nii téléphone baa ngi sonné te yow xam nga appel en absence nu muy mel lii yëpp ay appel en absence la ça se voit comprendre maa ngi def émission nit yaa ngi woote mënuñu ma jot d'accord su ma la defee les appels manqués tu as vu tout ça c'est des appels manqués chaque seconde j'ai des appels moi et les appels c'est pour entrer dans le groupe ou bien ñu ngi lay massu si xale yi ngay téye ba xam ndax lu rëy la jaamu yàlla la aussi avant xaalis aussi non seulement jaamu yàlla mi dafa métti ñu ngi lay massu si coono bi ñu ngi lay gërëm si liggéey bi ngay liggéey xale yi ñenn ñi envoyé 50 000 ñi envoyé 30 000 ñi envoyé 5 000 ñi envoyé 2 000 maa ngi siy barkeelu
ok xaar da nga jënd si meew. ok ñii envoyé ñu ku am million. ok envoyé million. ku am 1000 francs envoyé 1000 francs. ok ku am xeebuma si kenn. ok que joxe 2000 francs ak 5000 francs sax laay gën a fonk. ok laay gën a fonk parce que léegi dañuy parce que da ngay sentir que quelque part. y a une Sénégalaise. qui pense à ses bébés. ok di añ di reer di ndékk mu ne xaaral ma barkeelu si joxe tuuti benn somme. mais daal lu ma seetlu lu tax bu ñu la laalee ci débat bébé yi rek yow mënoo si xaabaabal quoi maanaam da nga ciy wax ba jusqu'au bout quoi. parce que je suis passionnée de ça. parce que dama ko gëm. parce que dafa may frustré. quand on dit que lu tax nga tuddee nag doom Macky Sall xanaa xaalis nga si jublu. c'est une insulte pour man. c'est une insulte. comprendre damaa gis Macky Sall. bu ma ko tuddee doom si saa si laa ko waroon gis mais gisuma ko. te pourtant maa ngi koy muñ kon suñu ma koy fàttaliku daf may naqari. ok am na solo ndax gisuma leen. ok léegi nga wax ji. ok dégg daf naa may naqari ba fu naqari mën a yem. ba fu naqari mën a yem. ak waa Jama TV j'espère yéen téléspectateurs yi lii rek lañ si bëgg maanaam mu leer ci seen nopp tamit. parce que on est dans un pays boo xam ne rumeur daf fi dominé te moom boo toogee moom di nga xam ne amul lu muy nëbba nit wala bu amee lu muy nëbba nit tamit bëriwul loolu daf ñuy permettre ñu dugg ci beneen sujet boo xamante ne mooy souvent ñun dañoo gis ci yow loo xamante ne comme tey souvent ñu ne xooli leen vidéo Ndella bi mu ngi fecc wala mu ngi dindi na perruque bi wala autre chose comme ça quoi loolu yow da nga koy def ci média yi wala yow naturellement noonu nga mel boo génnee boo demee ci ay xew wala nga am yenn rendez-vous institutionnel yi. ça dépend nu ma sentir parfois ma génn sama perruque parfois ma sol sama perruque. ça dépend si feeling bi rek am na yenn yére yoo xam ne soo ko solee. dafay ànd ak tête rasée. am yére yoo xam ne dafay ànd ak perruque. am na yére bu nekk ak façon perruque bu mu ànd wala nga dindi perruque bi. wala nga léttu donc moi j'avais des cheveux abîmés parce que ku ma ñuula doon dafa woon dosage bu baaxu kii bi. produit bi après karo bi abîmé. soo ko laalee mu topp la ma préféré kii yëpp te man ku ma xam man Ndella Madior ku ma xam dëgg. xam ne man damay wat sama karo. Après, je suis à l'aise dans la maison. Quand je sors, je mets ma perruque. Quand je fais une émission, je mets ma perruque. Parfois, j'ai pas envie de mettre ma perruque. Je boule à zéro, je me toog maquillée wu ànd ak moom. Donc c'est ça léegi fecc bi. nit yi dañuy fàtte que man sénégalaise laa. gis nga ñun centenaire bi nga juddoo. tous les dimanches dañuy doon sabar. et moi j'ai été âme vaillante à Saint-Laurent. j'ai été âme vaillante à Saint-Laurent. dama jàng wëy damay fecc. damay tëgg sabar tëgg tama. lépp dama ko jàng parce que loolu. dañ ko jàng bi ñu nekkee xale day permettre xale bi du am complexe xam man awuma benn complexe. comprendre. Donc quand j'ai envie le matin quand je me réveille et je suis en pleine forme. je mets la musique. mais damay fecc. mais dëkk bu meew yokku tamit est-ce que fecc fa tamit du kii. ndokk boobu nga damay ba fàtte ko. mais bi lu mu yokk ñu koy jënd. déglu ma rek. mais bi lu mu cher yokkul. lu mu cher ñu koy jënd. mosu ñoo xëy benn fanteer mu ñu meew. kon lu mu cher ñu koy jënd. mais jaaduwul. ndax dama dem si dëkk yoo xam ne dañ koy joxe gratuitement. muy programme Obamacare aux États-Unis soo ëmbee. nekk dans des difficultés doo fay dara doo fay hospitalisation doo fay accouchement meew dañ la koy joxe fromage ak et cetera. pour jàppale xale bi pour jàppale la. accompagner la assistance sociale gunge la. amul Sénégal loolu nag laay mettre en place. tàmbale ko si kër yërmande. kër yërmande yemuma si kër yërmande de dina am benn programme étatique. boo xam ne dina jàppale toutes les femmes en difficulté qui sont enceintes ndax xale yi fay nekk. c'est les enfants du Sénégal c'est les enfants africains. kon dañ leen war a encadrer de la naissance à la majorité. dégg nga wax ji kon fecc yi. du mos a jeex. day law daal. Obama day fecc. Nelson Mandela dañ ko gis mu fecc. Macky Sall bi day fecc. man de damay fecc. dégg nga wax ji dans ce cas fecc boobu nag lu si nit wax yaa xam. dans ce cas nee nañ. non seulement damay fecc. mais nu ma bëgg mel. si sama accoutrement ni ma ko sentiree dama koy mel dès l'instant que sama benn cër du feeñ. am na solo léegi dañu wax ne maanaam ce qui est dans la parole et dans le silence ak yow ay entreprise yi nga yor autant pour moi muy rajo muy centre bi et consort est-ce que gisoo ne souvent tamit day baax nga toog at nga ne du ma wax parce que boo waxee dimension bi ngay waxee sénégalais yi. kon de dootuma la invité. non xam nga man toog naa pratiquement 4-5 mois. plus de 100 journalistes m'ont appelé j'ai refusé. xam nga kañ laa daan dugaat. TFM bu ma invité récemment ak Sen TV. déemu Sénégal 7. yow Jama TV tey. mais da nga ma interrompre de sama question bi yeegul de.
ñu eggali. ok dama la bëgg wax ne est-ce que du jot exemple souvent ngay def recul ci communication parce que souvent ay xale nga yor te am na Sénégal boo waxee buñ la meree sax liñ bëggoon jox xale yi tamit mun nañ ko téye te bu boobaa xale yi kan moo leen di garanti seen dund parce que da ngay wax ne nañ si ñëw ñëpp ñëw jàpp. léegi yow lan nga bëgg. maanaam retourne la question qu'est-ce que tu veux que je fasse. non man j'ai pas droit à vous répondre ah. man kay li ma làkkatu si loolu. li ma qu'est-ce que tu me conseilles alors de faire. non après émission par rapport à votre question. ok léegi tu me poses une question publiquement. léegi bàyyi ma relance question bi léegi dama la bëgg wax ne est-ce que exactement yow ñi nga xamante ne dañuy jël ndimbal di ko indi si yow souvent yow da ngay wax sa xalaat librement ci dëkk bi est-ce que boo si waxee nit loo xamante ne gis na ne méngawul ak li mu bëgg a dégg tamit li mu bëggoon jox xale yi tamit est-ce que wala don bu mu bëggoon def du indi ay retard ci li nga xam ne ay entreprise nga yor. sois plus clair. sois plus clair ou bien ñu tëb question bi. sois plus clair. ma ne ou bien ñu tëb question naka la mënee am retard si da ngay sois plus clair il faut pas te gêner. non je ne me gêne pas quoi bu fekkee amoo réponse bi mun nañ dem. dama la bëgg gën a clarifier wax bi. ok leerul quoi. leerul ok dama la bëgg a wax ne exemple ci côté communication maanaam di fee souvent ci ay émission parce que dañu yomb di gis ay exclusivité si say propos maanaam tey exemple mën na jëm ci Sonko yaa booy Sonko yi doo leen mayante dara. ñooñu bu ñu amoon tey seen don est-ce que gëm nga ne ñoom dinañ ko fi indi dañuy jàpp ne Ndella Madior bi nga xam day attaqué suñu leader wala bokkuñu xalaat exemple xanaa leer na. dama tuddee Sonko. yaa ngi doog a wax lu leer. ok j'espère. dama tuddee Sonko. pour pro Sonko yi kontaan ndax ñoo dañ ne kii de Macky Sall rek lay tuddee. waa état bi rek lay tuddee lu tax doo tuddee Sonko ah quand Sonko à Sonko. ok ñu signalé ma ko si commentaire parce que man rarement laay lire commentaire maa ngi def effort nag pour lire ay commentaires. mais je lis pas. Il y en a tellement. Okay. Mais je décide pas de lire des commentaires. Maintenant, dama décider de lire commentaires. ok comprendre. kii ni kan sama xarit yeeg ñi ma wër ñëpp dañuy lire commentaire si c'est important. ñu signaler ma ko sinon ñu passe. ok tu comprends. ok ñoom ñoo da nekk lu tax tuddee ma Sonko. lu tax ma tuddee ma Marème Faye Sall. lu tax kañ lay tuddee telle personne. lu tax Ablaye Wade du ma ko tuddee. ok ma ne mais ñoom ñëpp laa programme tuddee ndax xale yi dañu bëri. ma tuddee Sonko Sonko je pense a été le 3e bébé hein. ah bon. oui ma tuddee Sonko. tuddee Marième Faye Sall. tuddee Abdoulaye Wade tuddee Karim Wade barki démb boo Ndiaye donc maa ngi joxe tour waaye nag pro Sonko yi nag ñoom. bii dama leen di xas. ah bon jaru ñoo tuddee doom de. nga pro Sonko yi. ah bon jaru ñoo tuddee doom ndax bi ñu leen tuddee doom seet si wuñ seen doom bi ñu doon réclamer. dañuy jaay ay ni nga xate ay Kopar Express ak mën a mobiliser xaalis. Ndella Madior Diouf gisu ko ci seen Sonko ndax teraluñu ko na man maa teral Ousmane Sonko sama biir kër. ok kon ñooñu. jaru ñoo tuddee doom. ok waaw pour tontu la. li ngay wax. ok mu daal leer na léegi leer na nañ jaru ñoo tuddee doom de. ok su doon démb du mu leen tuddee. ok ndax 3e bébé teguñu seen tànk te waroon fi teg tànk su ñu amulee temps si yónnee. ok comme ni ko soxna Dieng Mbacke dafee. waaw daa mel ni mais jaru tuddee doom. waaw daa mel ni tuddee woo leen mais tuddee nga seen leader mais dañuy dugg ci côté politique en tant que tel. seen leader laa tuddee ñee ñoom ñoo ko réclamé. ah bon. ñoom ñoo ko réclamé. am déet kon waaj biñ ko réclamé nag ñoom. da ngay gis si commentaire dañoo rus de fu mu nekk nii. ok si commentaire nag gis nga xale bi mi ngi màgg di rafet rek. ñu ne waaw valise bi dina ñëw. ok valise yi ñaane na ñëw indi valise. ok Ousmane Sonko bi nekk si kër gi. ak Macky Sall ak Prince. Mame Diarra Fam ñoom ñëpp laa yemale. mais est-ce que. ñëpp la ñuy toppatoo. Sonko mu ndaw espérer nga mu jël ci Sonko ay jikko bëgg nga ko aussi. parce que lan moo ne si Sonko guerrier la. jàmbaar la je vois qu'il évolue dans la politique def na fi loo xam ne kenn dafa ko fii si politique ni ngi waxante dëgg. en un laps de temps donc je suis une femme politique. ça m'empêche pas de magnifier quand même le courage d'un leader. est-ce que du amalgame boo ko nit ki pensée politique di ko tuddee doom. non je le considère comme sénégalais. Okay. ça cette pouponnière c'est une pouponnière sénégalaise. kon figure Sénégal yëpp a si ne. ok Serigne Mountakha. Serigne Saliou. dégg nga wax ji. ok yow sa bopp. am na sénégalais de la diaspora yu ma demandé tout. donc ñoom ñëpp ça va représenter le Sénégal. ok xale yaa ngi toog. xale yaa ngi màgg di. léegi dinañ def émission boo xam ne ñoom seen bopp ñooy participer après ñoom ñooy gérer ji rajo yi. ah loolu ça dina doon les émission enfants qui sont là. ñoom ñooy gérer toutes mes entreprises. ok Okay. Donc pour l'instant c'est des bébés. Okay. qui sont couchés maintenant ils sont assis. ok léegi dañuy am toogukaay dañuy toog. ok léegi dañuy. léegi ñu raam. ok di dox. ok am na solo di wax. ok
su may def émission. gisoo léegi su may def émission damay jël kenn toog def ak moom émission wala gisuloo boobu. si. damay toog def ak ñoom émission parce que. commencé nañ doon ay gentlemen mais commencé ay gentlemen lañu. ok waaw ay gentlemen lañu wax leen prince yu ñu ne ma ko. ok dañ may ni prince. léegi maman dañuy dugg ci question su nelawee rek ngeen ni ma benn jantal foofu. ok am na solo waaw na jantal bi ñëwagum mais dañuy dugg ci question tic au tac parce que presque waxtu bi la ñu dab ñu question yi su ma la laajee da ngay wax waaw wala déet wala oui wala non ñu jëm ci wàllu actualité maanaam Cheikh Yérim Seck dafa waaw wala déet nag parce que xam naa ne da nga ànd ak tempérament te bëgguñu si question yooyu. yaa may yëngal rek. non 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 pas du tout soo seddalee daal ma sedd. non non waaw kon. mais soo tàngalee. ok ma tàngal ba mu tàng ci te bëgguma nga tàngal ba parce que dama yeew bopp bi métti tey. ah bon heureusement que dem na sax en tant que bàjjan baal ma wàcce dama yeew bopp yow tamit moo bref. c'est une bonne émission. ok en tant que bàjjan baal ma kii Cheikh Yérim Seck dafa bind livre bi après bi mu ko bindee ay critique daal di jëm ci kawam mais Dame Mbodj daf ko tontu ne ko ñun duñ la tontu demal xool ki la juri est-ce que loolu rafetlu nga ko waaw wala déet. rafetul ma ko. ok mu daal di am solo bu baax a baax a baax est-ce que yow maanaam li Cheikh Yérim Seck waxoon ne livre bi. bu est-ce que mën naa si tontu mën naa ko xoromal wala oui wala non rek la ñuy wax. kon di nga génn gaam émission bi. te ok non donc. ok voilà Cheikh Yérim Seck dafa waxoon ne bu bindee livre bi képp ku ko oo ci débat maanaam dina la wuy si léegi mu def conférence de presse journaliste yi bëgg ko tontu mu ne 10 questions kese lay jël loolu est-ce que gentleman la ou pas. il a son style. ok Sonko àndox moom politiquement di ko tuddee doom loolu amalgame la danga may wax nag ndax gëm nga ne ñi koy jàppee amalgame mooy ëpp ci dëkk bi waaw wala déet. ñoo xam. ah bon loolu gros moo la de loolu rëy na de ok Mame Mbaye Niang justice bi mu utiliser pour répondre Sonko est-ce que war ko doon def esprit d'un gentleman bañ ko yóbbu ci ay procès mais ñu waxtaane ko loolu da nga koy rafetlu ni mu ko defee am déet. si Seneweb laa waxoon que Mame Mbaye Niang moo koy gën a créer problème que Adji Sarr. ok Coumba Gawlo kañ ngeen gëj a déggante. tout le temps on se parle sur WhatsApp. amul lenn lu dëggu seen diggante. c'est ma petite sœur. ok yow millionnaire nga ou pas. kër gi maa ko tabax. mais tontu woo ma de. kër gi maa ko tabax tontu naa la man sa kër bi ma dëkk. est-ce que tontu naa la dafa saf sàpp ak béton ak fer. bàjjan xoola danga may. du falaat ma ne. sama kër yëpp yi ma tabax dafa saf sàpp béton fer jeex na. ok kon internet yi maman milliardaire la moo millionnaire la autant pour moi. ok ma tabax millionnaire la léegi. yéen a ngi si loué. ok ban confrérie nga bokk. yéen nekk si loué ñun ñu ngi tabax. waaw ok te fas yéene tabax cité. ok ban confrérie ñun nga dañuy tabax ay cité. waaw ok maa ngi ñëw ban confrérie moom Sénégal nag dafa lu ñu neex si dëkk bi. ok ban confrérie nga bokk. man. Murit. TFM bi nga fay liggéey yaa fëgg seen buntu. ay waay dama TFM yow waaw waaw maa ngi ñëw wàññi. waaw léegi nag dama lay wax moo bu ne dafa am on est partenaire. ok dama ne moo bu ne dafa am sens bu ñu koy déggee émission yi ngay def TFM yow yaa fa dem partenaire dañ ma ñoo ma ko sollicité ma tontu leen comme yow ni nga ma sollicité. waaw waaw déglu rek pour ma xoromal sa Jama TV. waaw bàyyi mais question bi même boo xamee réponse bi internet yi xam nga ko da ngay bàyyi ma égal TFM émission bi nga fay def est-ce que yaa fa sàkku wala ñoom ñoo ko sàkku. ñoom ñoo ko sàkku. waaw ok baax na ñoo ma woo ne ma vraiment bëgg nañu comme genre consultante quoi. waaw ok baax na. chroniqueuse et puis j'ai accepté. j'ai pas regretté. dañ la doon fay wala. non non non. ok léegi 13e mois. maa ngi la koy may daal maa ngi la koy may daal. damay koy may c'est une participation gratuite. ok et puis je suis contente de le faire. ok 13e mois bi ñu wax ne TFM da koy fay loolu da nga koy dëggal wala du. man liggéeyuma TFM. man dama am samay rajo. yow amul ministre buy fëgg sa porte pour mu doon sa borom kër. gis ñemewuñ ma. non da ngay leeral foofu nag. ñemewuñ ma xamoo ban information la amoo aussi. ñemewuñ ma amul ministre buy fëgg sa benn information parce que loolu amul. ah bon waaw baax na. ñuy tuumalaate rek ñoo fi am. benn ministre doxaanul. ok jéemul kii dañ ma jox cër ba dañ xalaatuñ ko sax. ah bon. xalaat mais Sénégalais yi góor dañ ma jox cër de damaa dépassé fi ñuy doxaanee Ndella Madior. Ndella Madior da nga koy takk mais doo ko doxaan. man kenn du ma kan ma may doxaan 55 ans ñi may doxaan mais yaa ngi doon jigéen moom. jigéen la mais kan du ma doxaan dépassé naa stade doxaan tant que yaa ngi doon jigéen mënut a kenn du ma doxaan waa léegi kan moo ma ñemee doxaan si dëkk bi. mais est-ce que bëgg nga bëgg ok. léegi da nga koy mën. ok léegi financièrement d'abord. ok nekk jantal bu normal. waaw ok ñaan ok léegi bëgg nga jëkkër waaw wala déet. jantal laa bëgg ak ku am xaalis su amulee xaalis jarul sax ngay teg sa tànk si kër gi. léegi yow ku la nopp ngay ut wala koo nopp. les deux. parce que loo am xaalis su fekkee aw ma sa feeling. demande ak yow. ah oui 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 il faut l'argent et le feeling. li nga wax TFM nga ne nit bu amul maanaam wërsëg bi wala xaalis bi bul nangu mu doon maanaam ngeen nekk loolu est-ce que boo tëddee du ay 2 heures du matin doo xam ne wax nga loo xamante ne. bul xam ñi muy influence dama wax loo xam ne jabar da nga koy mën. parce que émission boobu tamit dafa def vaar temps yii yëpp nit ñi dañ koy rappelé jabar da nga koy mën
soo bëggee takk Ndella Madior da nga koy mën. da nga koy mën a yore parce que yaa koy jox dépense bu mat sëkk. solo ko dundal ko faj ko su feebaree. dëkkal ko même su fekkee am na kër. man sama jëkkër benn jëkkër dootu fi sëy si sama kër. man maay ñëw sëy sa kër. tiitaru daagu naa nga dugg sama néeg ku ko mënuloo fi egsi da ngay humilier sa bopp. ok am na solo bu baax. ah oui je suis une femme bëgg a sëy nii yëpp. am na kenn du sëy si kër gi. man maay sëy sama kër jëkkër. mu mun ko. su ma mun lay yore lu muy toroxal lu muy ñëwee humilier boppam. man on me prend comme je suis. te dama am njaboot bu yaatu. man ku égoïste mënu ma takk. waxuma ko mu ñëw gérer pouponnière ndax pouponnière yi. partenaires yi ñoo war a associé jàppale ma si ak état. ça n'a rien à voir ni ngay ubbee amee école di am rajo noonu ngay amee pouponnière. dafa nekk une première rek au Sénégal. koo xam dafa am pouponnière di jàppale encore les femmes ni nga xatee. les femmes enceintes en difficulté. ok léegi maa ngi ñëw. kon jëkkër bi su ñëwee. en tout cas man borom kër gi su ñëwee. en tout cas man wii wala noonu laa la waxoon. na kii rek na nekk ndaanaan rek. sa rajo ban ligne éditoriale am lan la. ma rajo au fait sama rajo bi nga ma koy jox fréquence yi man Abdou Diouf moo ma jox sama fréquence. ligne bi lan la man 1997 lañ ma jox samay fréquence rajo. 1997. donc communication médico-sociale pour faire des émissions médico-sociales. des émissions sociales et des émissions sur la santé. D'accord. De 2000 à 2009. donc c'était Santé FM et Radio Touba International. après ñu ñëw nag léegi naa ces rajo. Safir FM boo xam ne voyance bi da si dominé mooy partie sociale bi. ok maman lan ngay tàggatoo ci émission bi. vraiment kontaan nañu naaw nga suñu kaw émission bu neex li may tàggatoo rek mooy waaw def nañu émission bu neex. bépp sénégalais. na ngi am yërmande. te woo ma man sama numéro téléphone personnel. mooy 77. 612. 39 69 am numéro yi moom bëri nañu am na 10 numéro serveur vocal bi nekk 88 628 04 14 parce que su fekkee da nga woote sama portable comme ni may defee ni émission jotuloo ma mais nga jaar si 88 628 04 14 foofu télé opérateur yaa nga fa donc ñu ngi may waaj indi Karim bébé Karim Wade nañu woon Karim Wade mu jël ko Karim Wade ci biir Jama TV nii man nii lay tey xale voilà je suis gauchère donc je mets comme ça nii lay tey bébé Karim mu ngi ci biir Jama TV gis ngeen ko moom mooy turandoo ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade. voilà kii mooy bébé Karim Wade te bi ma ne takk tuddee Karim Wade. Karim Wade nekk sama frère. mais kañ lay dem Qatar nekk doom day dem Qatar dañuy dem Qatar ma wan ko kaw il faut mu yóbbu Qatar. dañuy dem Qatar. te da nga ñuróog moom sax. macha allah dafa ñuróog moom métis la bu rafet. macha allah donc mais waa PDS ñu ngi siy def dara instant yi. waa PDS woote nañu. waaw ñuy waagi ñëw. Maam Diarra Fam mi ngi waagi ñëw. waa PDS Ablaye Wade Karim Wade ñoom ñëpp ñu ngi waagi ñëw. donc amul benn problème nee naa la. ku si nekk ak sa disponibilité. voilà donc toujours est-il que. xale yi may tuddee. day tax nouvelle génération yi di ñëw. xam kan mooy Karim Wade. kan mooy Ablaye Wade lan la fi defoon. xam nga ñoo xam ne xamuñu Ablaye Wade. ci xale yi doog a judd. ñi am moins de 5 ans. foog nga xamal leen kan mooy Ablaye Wade. donc toutes les photos. des turandoo. seront affichées dans Kër Yërmande. avec leur CV. su ko defee day nekk genre bibliothèque. les gens suñu ñëwee dina xam. kan mooy Soxna Dieng Mbacké. lan la fi def ci télévision. macha allah lan la fi def bu mu ci mouridisme. lan la fi def ci social lan la fi def assemblée nationale. dégg nga wax ji. su ko defee. képp ku ñëw ci Kër Yërmande. soo fay jógee da ngay yokku. mais doo dellu ginnaaw. xale yi nga xam ne sama xale yi xam nga dañuy rafet. macha allah Karim de moom boo na xaw ma Sonko wax Macky nag. Sonko dafa rafet Macky rafet ñëpp rafet. kii amagul 1 mois. cam amagul moo mel nii de. manqué wul meew de. nampal nañ ko fu manqué fi ñuy nampalee doom. macha allah toppatoo ko fi ñuy toppalee doom mu ne ko jubbutam bi nag di xoole. dégg nga wax ji nekk xale bu normal bu baax. lundi mu nar a dem ñàkku ji. lundi ñu dem Albert waaye nag door mu daanu. foofu la ñuy defee ñàkk quoi waaw Albert waaye laay yóbbu. léegi maman vraiment ñu ngi kontaan ci émission bi. waaw dafa sedd nag. di la wax ne merci beaucoup ci sa disposition. ni nga ko doon waxee biñ ñëwee gis nañ dalal boobu. parce que nit ki du lekk du xaalis mais. ouverture bi ngay gis ci kanamam la te loolu gis nañ ko ci yow donte nag naaw nga suñu kaw yuuxu nga suñu kaw naaw parce que soo ma yëngalee ma yëngu. soo ma yëngalee ma yëngu de. kon 88 628 04 14 mooy numéro téléphone dee leen jaar si serveur bi. parce que am nañ ay téléopérateurs yoo xam ne mën nañ jël appel yëpp. léegi paiement yi si samay groupe WhatsApp waxaloo groupe WhatsApp yi nga xam ne may permettre nit yi xaritoo am jëkkër. am yooyu yëpp samay activité la. yow rajo rek nga xam. donc y a un groupe WhatsApp amitié mariage business buy toj dëkk
dëkk bi fu mu nekk nii. ah bon ñëpp a ngi dugg loolu si est-ce que biir duñ ko waajal beneen émission. beneen émission da ngay ñëw ñu gën kaa yaatal. ok boobu dinaa la ko nag su fekkee uniquement sur le groupe WhatsApp la. ok pour inscription yi foofu. ok c'est vraiment donc le 77 612 39 69. ok xale yi. Sénégal dafa jot ngeen am yërmande ñëpp am yërmande. xale yi dañ leen war a toppatoo. ñëpp suñu doon toppatoo xale taalibi di am si mbedd bi. ok waaw. ok ñëpp suñu doon toppatoo. nee nañ ma daara laa am ma ne daara moderne laa am te sama benn doom du yelwaan. ok xalaatuma ko. ok daara laa yore. ok xale yi fii la ñuy toog fa la ñuy jàng ñu ubbi leen maternelle ubbi leen maternelle ubbi leen école mais mbedd bi duñ ko xam kon di demander nit yi. du ñu jël xale yi bàyyi leen si mbedd yi ñu yelwaan. ok nañ leen téye si daara yi. ok jàngal leen si daara yi. ok former leen si daara yi looluy dëgg. ok ndax l'islam santaanewul nga am daara jël xale yi yóbbu leen si mbedd bi ñu yelwaan. ok bébé Karim mu ngi jooy sax mi ngi noonu la jooy. ñuy def daal di tàggatoo mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon seetaan à travers émission nataalu bés bi ñuy am mbégte di jaajëfal bu baax suñu directeur bi ñuy wan a leex téléspectateurs yi di nuyu waa Wakaam waa Somb ak waa Fatick yëpp di leen di wax yéen ñi ñuy seetaan gën leen ñu topp ci yeneen jotaay ak beneen émission ak beneen numéro merci beaucoup ñoo ngi leen di wax dig daje ba ëllëg incha allah.